wër sa ëpp na wër na si dara. yow da nga takk bracelet bi ak jël sa loxo waay bracelet bi ñëw jigéen la moom maa tax léegi ci maanaam kàddu bu jigéen ndax maam loolu moom jigéen ñi nii bracelet Sonko daa aram du wax de ne ko alam maanaam bracelet Sonko yi li tax mu baax maanaam Sonko daa bëgg réew maanaam Sonko ci boppam day koo xam ne nii patron yi dëgg mooy Sonko. yàlla ko yàlla génne ci kaso bi yàlla ko yàlla génne ci kaso bi yàlla jox ko réew mi. léegi ñu may la benn bracelet nga takk. waa andi benn bracelet benn bracelet ñoo ko ma bracelet yi ma takk bracelet yi moom naa takk kon xam nga contre le système bi li muy doxee àndoo ci système bu Macky Sall bi. man daal fi ma yem mooy bracelet yi Sonko yàlla ko yàlla may jàmm yàlla nekk fa mu nekk yàlla génn fa mu nekk yàlla gars yi dañu tere ko takk bracelet bi dañu tere ko yor photo Sonko loo xam ci ñaar yooyu ëpp doole la wala tooñ la. réew mi daal lañ ci xamul mooy kenn ku ne photo bu la neex nga taf ko sa nit photo bu la neex nga ràngoo ko loolu daal lañ ci xamul damaa taf sama photo ci sama saak lu ma war a nekk it damaa taf sama photo ci sama saak ñu dindiloo moom loolu tooñ la wala lu ko dindiloo gendarme yi ñoo ma ko dindiloo. xanaa manifestation daa amoon da nga doon jàng école jàngilu ma école dama doon jaay sama njaay taf ko ci sama ginnaaw saak ma taf ñu ni ma taaf manifestation mu dara amul téen ma ci 10 heures loolu du yoon ba midi man ba 18 heures bu ma jaayee du ma ko teg maay ba loolu du yoon yéen est-ce que li ngeen wax ni am na lu wér la na dem daani fo waaye waaw ñoom la rek confrontation bi daal moom bu fekkee loolu moo ko waral moom bu fekkee ne nag confrontation bi ñëpp a ngi si jàmm waaw dilu waa ji nee na yow yaa ni photo Sonko yaa ni takk bracelet yi daa moom wax na ci ba pare ah déet mais na ko leeral parce que loolu andi naa ci leeral waaw kay non bu ko dugal ci loolu yooyu moom indi ci leeral takk bracelet Sonko daa aram non loolu waxu ko de fu mu ko waxee man la jili waxul loolu xanaa Touba la ko waxee waxal ko fii ci Daaru ba léegi yow lan nga xam ci Macky Sall sun élection yi mu pousse xanaa wote jël ma ne wote saa yi journaliste bu ndaw la de baax na nee ko leen dong laa sama yi ngay jël foo ko dugal mën naa dem ci YouTube bi ak TikTok bi kay YouTube ban ba amata xale bu ko doon wax leen ju jëm ci màggal waaw léegi loolu laa bëgg dama bëgg ci màggal moo fi màggal ma jël ko mu wax lu jëm ci màggal ah waaw xam naa waaw waaw profil bi lii moo gën a farata ji li waxtu lu jëm ci màggal mu xam dama ko tam ji saa yi may ñu yow ci Sonko nga nekk